Assalamualaikum mbokk internet yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen daal jàmm sur Sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activer cloche bi mbokk internet yi pour jàppale ñu ci liggéey bi li ngeen mën a def mooy di liker vraiment c'est très important bu leen ko di fàtte. xibaar yi dañ koy tàmbale kii nga xam ne mooy Jurgen Klopp xam ngeen ne moom dafay bawoo ci Liverpool et que nag match bi moom lay mujjee dund ca Anfield jàpp nañ ko 19 mai ci noonu la nga xam ne mooy. Prix yu ticket yi pour accéder ci stade bi yokku nañ ko sur le marché noir en ligne nag lañ koy defee xam ngeen ne billet bu ñu soxandikoo ci këru xibaar yi mooy que daan nañ ko jaay environ 70 € léegi que dégg na ba 2300 € et que sax am na ñu naan xaax voilà prix yi nga xam ne moo gën a cher yi aj nañ ko ba 29000 € pour ainsi dire que vraiment nag ku nekk kat bëgg nga rendre hommage technicien allemand ginnaaw gi ba mu fa utalee def ay performance yu mucc ayib. président bu Barça bi mooy Joan Laporta mi ngi indi ay leeral sa dimanche mu ne lan mooy waral nag mu nangu ki nga xam ne moom mooy Xavi mu desandi ca Barça naam kat ñi ngi dund voilà lu metti ci ay résultats yu bon lool bi ci mujj mooy contre Villarreal ñu daal leen juróomi bal ci ñett. Laporta mooy wax mu ne Xavi kat voilà moo ko wax ci ay kàddu mu ne kat dina quitter Barça bu saison bi jeexee waaye nag bëgg na ko jeexal loolee la ko ñaan mu may ko. et que formule bu nu mel le président bu Barça bi voilà acceptel ko ndax kat jàpp kii nga xam ne moom mooy Xavi voilà benn nit bu honnête la benn nit bu digne la et que nag jéego yi nga xam def na ko ca Barça voilà nag duñ ko fàtte benn légende la du samay kàddu kii nga xam ne mooy Laporta moo ko xamal ci seen chaîne officielle bu seen club. nag ginnaaw gi bañ joonte ñaar fukki journée ak benn Barça nag voilà mi ngi à 10 points du Real de Madrid et que à 11 points de Girona moom mi mooy actuel leader jàpp leen bu baax nag voilà Xavi moom ma ngi fay ñëw depuis novembre 2021 mu remplacer kii nga xam ne mooy Ronald Koeman. et que bés bu fa bawoo nag ñu bëri ñi ngi samp laaj kan moo ko war a uutu waaye bu soxandikoo ci kayitu xibaar lu ci mën a RMC kat entraîneur bu Bologne bi nga xam ne moom mooy Thiago Motta. jàpp leen sax moom mi ngi en contrat ba juin ci atum 2024 bi moom nag benn candidat bu sérieux la bu crédible pour remplacer technicien espagnol boobee foofee ca Barcelone. ci défaite bi nga am nañ ko face au Villarreal 5-3 ka nga xam ne mooy Jules Koundé dañ ko cambriolé et que c'est pas une première fois ndax voilà bii mooy ñaareel yoon à son insu nag jàpp leen ca këram bi nga ma nga ca Barça voilà nag ñu jël fay objet yu précieux comme niñ ko fësalee ci kayitu xibaar yi. ginnaaw gi ba mu lajjee avec les Black Stars ci CAN bi ñu am ñaari poñ mujj ñu éliminer leen jàpp leen bu baax ki nga xam ne mooy André Ayew moom nag dafa utile ci clubam bi nga xam ne kat moom mooy Havre jàpp leen kat ce dimanche moom sax moom lañu fësal ne mooy sauveur kat clubam boobee di Havre moo amal benn doublé. ñu àddu ci Moussa Niakhaté ak Aliou Cissé ñu tàmbalee ko ci défenseur bu Nottingham Forest Moussa Niakhaté mu nekkat dinañ concentré wu si suñuy doole voilà nag ñu wéyalee kat ci yoon bu nekk nii. depuis ndorteel bi Aliou Cissé feelu ko mu nekkat voilà nag ñu terminé première loolee voilà nag jàll na suñ ginnaaw li xewoon ci phase de poule nag voilà lu ñu romb la kon li ci des rek mooy ñu concentré wu ci li nga xam ne mooy compétition bu bees tax xam nga ne mooy match à coups près da ngay dóor wala nga takk say bagage Aliou Cissé yemul foofee mu ne nag équipe bi actuellement vraiment nag lépp mi ngi jaar yoon naam am na ñoo xam ne jóge nañ ci wàllu blessure waaye ñi nga xam ne ñi ngi toujours wala bokk ñi ngi ruuma naan dañoo am gaañu dinañ def le point bu ko defee kat staff médical bi fësal ci ay xibaar. Aliou Cissé yemul foofee mu ne nag bu fekkee dañoo dugal but gis ngeen de baa bi ni mu koy célébrer bu baax a baax loolee lu muy rafetlu la ndax am na benn état d'esprit bi nga am na ci groupe am. Aliou Cissé yemul foofee mu ne maa ngi nuyu Sénégalais yépp fépp fu ñu mënti nekk. ci àddina di sàkku ci ñoom ñaan bu ko defee kat ñu am ndam face aux Ivoiriens. Emerse Faé sélectionneur ivoirien bi moo remplacé Gret jàpp leen moom nag li mu fa sa mooy que Gret kat naam ba woon na fa waaye nag jàngal na ko lu bëri kat espérons ko kat li mu ko jàngal noonu dina lajji face aux Sénégalais mu ne ci ay kàddoom nag xam nañ Sénégal bu baax a baax. ndax mu ne kat voilà Sénégal benn équipe la bi nga xam ne voilà kenn du ko présenté ci douane ba Afrique waaye li leer ba leer mu ne Sénégal boo leen laajoon kat voilà ban adversaire ngeen bëgg a dajal ci huitième de finale bi duñu wax benn yoon Côte d'Ivoire. mu ne wàllum pression nag nekkul seen ndoor du benn yoon kon ñoom ak pays benn moom lañu war a jàmmar lool ku ci nekk kat yaa ngi ak pression. yemul foofee mu ne ci phase de poule nag benn aspect dong moo leen gàllankooroon waa amoon nañ ci jafe-jafe mooy sur le plan défensif ci phase de poule ak seen adversaire
kon jàpp leen nag loolee joyanti nañ ko bu baax a baax ek kat dinañ ko findeel face au Lion de la Teranga. ñu bàyyi Emerse Faé atu ci waa Atlético Bilbao moom ñi nga xam recruté un jeune joueur dino Adama Barrow jàpp leen mu jógee ci Osasuna B pour montant de 2 millions d'euros. natif bu Dakar boobee mu am ñaar fukki at ak benn Ariel Gosse nag jàpp leen ci 19 matchs yu joŋante ak Osasuna jot na amal 5 passes décisives Mame Baba Thiam lakkati caaxi bi mooy fukkeel ak juróom biom dugal nag ci Super League ak club mbir mooy Pendi Sport. attaquant sénégalais bi jàpp leen dama koy répété waat voilà 15 bi 3 passes décisives ci saison bi. ñi ngi jaaxle ci ki nga xam ne mooy Pape Gueye pour le match de lundi moom mi am génnoon na ci gaañu contre Guinée. Pape Gueye nag moom waxoon na ne voilà nag dafa am tuuti méttit kon voilà pour jël ay matukaay loolee mooy tax ñu remplacer ko. et que ci occasion boobee sax moom doon na rassuré ne kat voilà rien de grave. waaye li nga xam ne nag moo tiital ñu bëri mooy que voilà nag gisuñu ko mu tàggatu depuis que ba mu amee gaañu avec le collectif. et que le journal sportif bi moom mooy Seykou Seydi moom kat moo fësal ne kat ki nga xam mooy Pape Gueye sera forfait kon joueur bu Olympique Marseille boobee kat voilà du mën a doxal sa lundi contre les Ivoiriens. mi ngi ciy yokku sax ci du samay kàddu Seykou Seydi mooy wax mu ne kat Abdou Lahad Diallo moom moo koy suppléer devant la défense ci milieu bi. et que ki nga xam ne moom mooy Koulibaly ak Niakhaté kat ñoom ñooy assurer li nga xam mooy défense centrale bi. et que ñi ngi fësal ci kayitu xibaar yi kat benn prêtre voilà nag comme ni nga xam ne Afrique ak ay réalité bu Aliou Cissé wax na ko kat ci li nga xam ne mooy conférence presse bi. buy uyoo ci Tontenti Tino moom kat mi ngi am loo yaakaar Ivoirien yi kat nee na kat équipe am boobee dina gagné Sénégal 3-0 et que sax moom dina fa teew waaye bu fekkee wàllum xoo rek voilà nag mën naa ne Sénégal rek jël nañu raw gàddu gi naam Afrique am ay réalité waaye li leer ba leer mooy que lépp ci terrain bi lay xewee. affaire de charlatan affaire de prêtre loolee voilà ça ne comptera pas seul le talent compte et que kat ku weddi laa jël pays éliminé nañ leen lu ci mën ay Algérie wala ay Cameroun yi nga xam ne lu ci bëri dañoo gëm ay fétiche. ginnaaw gi loolu la ñu proposé benn 11 probable bi nga xam ne yaakaar nañ ko Aliou Cissé dina ko teg suñu joonte face aux Ivoiriens ci kaay Edouard Mendy. sañe défensif bi ki nga xam ne mooy Niakhaté ñëwaat na 100% accompagné de Kalidou Koulibaly comme latéral gauche Ismaïla Jacob Abdou Krépin Diatta à l'absence de Pape Gueye voilà comme ni nga ko fësalee lu ci mën a Seykou Seydi voilà nag kan moo ko wala supplier moom jàppale Abdou Lahad Diallo waaye suñu xalaat bu gàtt nag Pape Matar Sarr ak ki nga xam ne moom mooy Lamine Camara seront accompagnés par un certain Nampalys Mendy ak ci flanc gauche bi Sadio Mané à droite Ismaïla Sarr ca kaw. certain Habib Diallo un système 4-3-3 gars ñëmale foofee xibaar di leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.